أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam di jiital ci nuyu yooyu Cheikh Moustapha di ko teg ci loxoom mu jàllale ñu ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi. ñu dikkaat ak yéen ci waxtaan yi ñu fi baaxoo amal yàlla ati woon jamono ji ñu xawoon ko taxaw lu tuuti te it ñu nekkoon ci bunt bi nga xam ne moom la ñuy wax an nikaax di wàllum sëy. xam naa tey mooy nekk suñu tomb bu mujj boo xam ne moom la ñuy waxtaanee lu aju ci wàllu woowu. tey nag ñu war a waxtaanee lii nga xam ne moom la ñuy wax at talaaq muy passé. ku ne xam na ni passé dagan na donte ni nekkul lu gën waaye lu dagan la. waaye passé moom nga xam ne mu dagan lu dagan la dafa am ni nga xam ne noonu lañ koy defee am ni nga xam ne it kenn du ko defee noonu. shariatul islaamiya dafa am nu mu ko tëralee. waaye nag bu ñu waxee passé ci wàllum fiq ci mustalahul fiq nga xam ne ci la ñuy waxtaan mooy ñaar ñi nga xam ne sëy doxoon na seen diggante mu nekk sëy woo xam ne wu lislaam rafetlu la wu lislaam takk la. maanaam sëy woowu tàkkalikoo boobu di ci am moom la ñuy tuddee passé. tàkkalikoo boobu la ñuy tuddee passé. passé nag am na ay ahadis yi ci ñëw Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wane ni bokk na ci yi nga xam ne ku ko mën a moytu bañ koo def moo gën. waaye ku dem ni ba gisut lenn lu ko mën a saafara maanaam nekk ci ay xat-xat yoo xam ne jàpp na ni passé gi rek moo ko mën a saafara su boobaa passé gi day daal di nekk waajib lu war ci ki nga xam ne moo toll ci zuruf yooyu ci circonstance yooyu. moo tax am na xadis boo xam ne donte ne am na ñu koy jam muy abgadul xalaali ila allahi azza wa jalla at talaaq. maanaam yu yàlla gën a sib ci yi nga xam ne moom la daganal moom mooy passé. kon da ngay gis ni nekkul loo xam ne lu gën la. warutit ci ki nga xam ne ab jàmbur la ci sëy wala sax du jàmbur waaye bu ñu waxee jàmbur mooy ki nga xam ne way jegeñaale la ci ñaar ñuy sëy wala way sori la ci ñaar ñuy sëy. warut ci moom muy dox ci liy tàkkale diggante ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy sëy warut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laysa minna man xabbaba imratan ala zawjiha xabbaba yaani afsada. Yonent bi nee na bokkul ci ñun jullit ñi maanaam mooy jëf ji képp ku koy jëf rek bokkoo ci jullit ñi mooy koo xam ne day yàq diggante jigéen ak boroom këram. kon lii yëpp ngir wattandikuloo nit ñi li nga xam ne moom la ñuy wax ak passé. bokk na ci yi tax ñu war koo moytu ba tey mooy li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni la'ana allahu kulla zawwaaqin mitlaaqin. yàlla rëbb na képp koo xam ne ab passé waa kon la ni ñu koy waxee mooy koo xam ne day fase rek ci passé koo xam ne tegul ci benn illa. kon da ngay gis ni passé koo xam ne ci sa bànneexu bakkan rek la tegu loolu daganul. suñu borom subhanahu wa taala mayut kenn privilège wala pouvoir mu war a mën a def loolu. day am zuruf ak circonstance yi nga xam ne mooy tax ak maslaha bi nga xam ne mooy tax nga daal di fase. kon nag mbokk yi lii yëpp da nga ciy déggee ni l'islam du encouragé nit ki di wàcc soxnaam lu dul bu lor teewee moom te ñu jàpp ni passé gi mooy lu gën. su boobaa passé gi day daal di nekk lu waajib lu war ndax maslaha moo ci nekk. bokk na it ci liy tax nit ñi war a wattandikoo
tàkkalikoo mooy ak passé bokk na ci li tax ñu war ko watandiku mooy li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ayyuma imraatin saalat zawjaha talaqan min gayri ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. Yonent bi nee na bépp soxna boo xam ne laaj nga sa borom kër laaj ñaan nga baat min gayri ba'sin te amul benn illa bu tax lu dul dalaa neex rek yaa ci duggoon soof na la génn nga ci waaye benn illa taxul. Yonent bi nee na képp ko def loolu nee na fa xaraamun alayha raihatul janna, kooku xeetu àjjana araam na ci moom. waxul ni du dugg àjjana sax waaye dafa ne xeetu àjjana araam na ci moom. ndax lan dafa fecc kóllëre. bul fàtte ne alquran waxoon na wa axazna minkum misaaqan galiza, da ngeen faslante kóllëre goo xam ne yàlla ngeen ko seedeloon muy kóllëre gu xóot gu dëgër lool. kon nag ay caaxaan ak ay tappale warul tax ñuy fecci kóllëre googu. kon boo gisee ñi lay taayalee waxtaan bi lii nii mooy pour moytuloo mbokk yi tàbbi ci bunt woowu ci teg ko rek ci bànneexu bakkan. buñ demee ba di ci tàbbi na fekk maslaha moo ci nekk, maanaam ak yëwanoo moo nekk ci fase gi. ndax léeg-léeg sëy dina toll foo xam ne tàkkalikoo ñaari way sëy yi sax mooy doon lu gën sax seen ànd, maanaam maslaha ak jàmm ci lay ëppee. borom xam-xam yi nag wute nañ ci wàllum passé ay wute yu baree bari. am ñoo xam ne jàpp nañ ni lu war la ci ki nga xam ne dundam laaj na ko, waaye am ñoo xam ne jàpp nañ ni nekkut lu war, waaye dafa am ci ay anam yoo xam ne bu ci say tolloo dañ ko ciy sopp rek, waaye bu mënee muñ lor yooyu di ci juddoo nekkut lu war ci moom mu koy fase. waaye am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni lu war la, maanaam ak teg warteef lañ ko jox. ala kulli haal ndax boo gisee ñu wax loolu mooy am na ci mazhab yoo xam ne du ñu encouragé ak passé. ñoom dañu naan ak lu mën a xew rek na waaji muñ, soxna si tamit ak lu mën a xew rek na muñ. waaye am na ñoo xam ne nag ñoom dañ ñi ne sëy dina toll foo xam ne ak passé warteef la cay doon. loolu nag ak wute la, ba pare day basé wu maanaam day lalu ci tabaiya doomu aadama yi ci anam bi nga xam ne noonu lañu mel. ñi nga xam ne tam comme tey boo demee ci Xanaabila yi ñoom indi nañ ci ay leeral, ndax nee nañ am na fase fu muy toll day nekk waajib, waaye am na foo xam ne bu fa toll day nekk muharram maanaam lu araam. am na fu muy toll day war, waaye am na fu muy toll day araam. waaye it am na fu muy toll day nekk mubaax lu dagan, waaye am na fu muy toll day nekk manduub lu ñu sopp. léegi nag yii lañ bëgg a leeral, ban fase mooy fase gu war, ak ban pase mooy pase gu araam, ak ban pase mooy pase gu dagan, ak ban pase mooy pase goo xam ne gu ñu sopp la. ñu ne fa ama talaaqul waajib, maanaam bu dee pase gi nga xam ne pase gu war la mooy pase gi nga xam ne diggante ñaari way dencante yi am na shiqaaq, benn diis maanaam benn métit bu dox diggante ñaari way dencante yi. su boobaa lii warteef mooy ñu daldi takkale ñaari way dencante yooyu. ndax lan am na ay mashaqa yoo xam ne am na seen diggante, ay diis yoo xam ne maslaxa newu ci bu sëy bi continuer ci loolu, daanaka lor ya cay juddoo mooy ëpp njëriñ ya cay juddoo. te Yonent bi waxoon na laa darara wala diraara, deesut lor kenn waaye deesut nangu kenn du la lor boo ko mënee. alquran nee na lilladina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbus arba'ati ashhurin fa in faa'u fa inna allaha ghafurur rahim wa in azamu talaaq fa inna allaha samiun alim. kon alquran sax nee na ñi nga xam ne am na lu dox seen digganteeg seen soxna yi nañuy nëgandiku ñeenti weer di muñ ak yi ñu demee ci jamono jooju nga xam ne am na ay ñool yi ci am ay ilal yoo xam ne am na ci seen diggante. buñ demee nag ba saafara loolu, yàlla dina leen jéggal seen njuumte yi nga xam ne moom lañ doon def. waaye nag bu dee nag dem nañ ba gis ni ak passé rek moo ciy solution, su boobaa it yàlla aji dégg la te aji xam la.
kon lii mooy fase gi nga xam ne mooy fase gu war bi mu ne waaye wa amma talaaqul muharram bu dee fase gi nga xam ne fase gu araam la mu ne fa huwa talaaqu min gayri xaajatin ilayhi mooy fase goo xam ne borom def koo fase soxnaam rek wala soxna si dafa ñaan baat rek min gayri xaaja te benn aajo taxul benn illa taxul seen diggante dara xewul mooy li ñu doon wax sànq si jël benn waxtaan neex na ndaw si rek mu bëgg a génn ci sëy bi wala neex na borom kër gi rek mu bëgg a génn ci sëy bi waaye benn aajo taxul mu ne loolu nag day nekk lu xaraam ndax ak lor da ciy juddoo ndax ki nga xam ne moo sàkk loolu mën na am moom doyal na waaye ki nga ko sëkkal doyalagut te su boobaa loolu day daal di jur lor te léeg-léeg pour seetlu ci suñ jamono nu muy doxee di nga ko gis léeg-léeg nga gis ay soxna yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek génn ci sëy tumurankeloo seeni doom te dara du ko war te dara du ko jar léeg-léeg nga gis ay góor yoo xam ne dañuy xëy rek abandonné seeni jabar bàyyi leen fase leen tumurankeloo seeni doom sonal seeni soxna te dara benn illa taxul moo tax fase gi moom fase bu araam la moo tax sànq Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma wax la waxam ji nga xam ne moom la wax ni abgadul xalaal ila allahi at-talaaq am na beneen riwaaya bu ne maa ahalla allah shay'an abgada ilayhi min at-talaaq maanaam amul dara lu yàlla daganal ci yim daganal ba noppi sib ko lu dul ak pase kon nag genre pase yi mel nii moo tax ñu ne dafa xaraam ndax lan amul benn illa bu tax te ba pare da ngay lor dafa am ay loraange yoo xam ne moom la mën a jur te wax dëgg yàlla loolu jullit bu pas-pasam rafet warul dugg ci loolu waru see tàbbi bu dee nag pase gi nga xam ne gu ñu sopp la mooy pase goo xam ne soxna si dafa respecté wut ak yàlla yi nga xam ne moo war ci moom su boobaa sopp nañ ku góor gi mu yeewi soxna soosu mooy lan misle salaat lu mel ni julli ak yi ñu demee dangaa nekk ak soxna soo xam ne respecté wul julli respecté wul koor ak yàlla yi ci moom donte ni yàlla ci moom la ko su ko defee ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu soxna soo xam ne respecté wul ibaadaatam rawatina ay farata yi nga xam ne yàlla ko àtte farataal ko ci moom kooku la ñuy wax nii sopp nañ yow borom kër gi nga tàkkalikoo ak moom ndax lan moom kat nanguwut ànd ak yow jaamu yàlla ndax am na xeetu farata yoo xam ne bu ko nit ki wanee ginnaaw day daal di génn ci daaira jullit ñi kon kooku ànd ak moom daanaka wóorut moo tax yi mel noonu dañuy wax ni sopp nañ nga tàkkalikoo ak moom foofu nag du farata maanaam du farata ni dangaa war a yeewi soxna si par force ndax lan du julli waaye lu gën lu ñu sopp mooy nga yeewi ko waaye bu dee nag yow loolu mën nga ko muñ nangu nga ci ànd ak moom su boobaa it nañ lay bàyyi rek nga ànd ak moom ndax lan d'accord nga ci te gisoo ci benn yow gisoo ci benn xatar donte am na ay xatar boobu mooy pase gi nga xam ne dañ koo sopp pase nag dafa bëri yi ci aju lool xam naa du xaj ci suñu waxtaan yi nga xam ne dafa xaw a tënku di ci xaj waaye des na ci tudd rek yi nga xam ne moo ci ëpp solo léeg-léeg it nit dina fase soxna ngir dafa am lu mu gis ci moom lu ko neexut moo xam ci jëmmam loolu sariatu islaamiya la ci topp dara takk nga ab soxna gis ci kanamam wala ci biiram wala ci ginnaawam wala benn fànn ci yaramam rek benn partie ci yaramam gis ci loo xam ne wax dëgg yàlla mënoo koo muñaale su boobaa it mën nga ko yeewi ndax li ñuy bañ mooy loolu nekk sa gàllankoor ak yaa war sa diggante ak moom ba tax doo ko respecté moo tax moo tax ñu naan la booy labat da nga fexe gis ki ngay labat loo mën a gis ci moom mooy tax bu ëllëgee nga bañ a gis loo xam ne dalay metti soxna nag boo ko fasee bu dee fase woo ko ñetti fase yi nga xam ne baada zawji rek maanaam mu amaat borom kër rek ba tàkkali ko ak kooku mooy tax nga jotaat ko maanaam bu dee da nga koo fase koo xam ne manees na koo delloosi fase yooyu sopp nañ ci mu jàppee idda sa kër yow ku góor gi loolu luñ sopp la donte ni fii Sénégal moom sunna soosu ak
loolu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal respecté wuñ ko fii moom. loolu nag xam naa suñu aadaat yeeg dañoo dem ba tàmm ko ñun moom fii boo fase soxna rek day jël ay bagage am dem waaye mën nga fase soxna mu jàpp idda 3 weer ci sa biir kër loolooy lu lislaam jàngale. ndax lu tax islaam jàngale ko dafa am xikma bi ci nekk. bi ci njëkk mooy maslaha mun na amaat maanaam yëwanoo mun na amaat seen diggante biir ki mu fay nekk waaye nag am na it ay illa yi ci nekk. illa yooyu mooy lan? yow ko góor ki bul ko fa téye ngir fitnaal ko bul ko fa téye ngir fitnaal ko déedéet yàlla war ca moom diirub idda gi dee koy def te it nga respecté ko waaye loolu leen bokk fi ngeen fanaan ndax lan danga kaa fas du sa soxla ci diggante bi nag yàlla mën na dogal ngeen juboo ndax loolu hikma bu gën a tax ndax loolu la suñu borom naan la Allah yahdisu ba'da zalika amra ndax am na lu gën a tax hikma bu gën a tax ñu ne na fa des mooy ngir juboo mun a amaat waaye moom it soxna si bu mu fa nekk di fa def ay xeetu ñaawteef yoo xam ne day lor ku góor gi moo tax alquran mu ne ñu wala ta'duluhunna li tazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina suñu mahallu saahid mooy illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina maanaam soxna si waroo koo génnee kër gi waroo koo dàq génnee ko kër gi diirub li muy jàpp idda ndere dafa indi ak mbóosóor ak ñaawtiif goo xam ne mubayyina gu bir la gu leer la waaye fekk loolu amut na nga ko bàyyi mu jàpp iddaam ci kër gi nam waree ndax loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngal. yowit ku góor ki soxna si bul gàddaay kër gi ne da ngay dem sa yoon lu dul ni sa borom kër dafa dëkkee di la toroxal di la indil ay xeeti ñaawteef yoo xam ne dem nga ba mënatoo ko muñ su boobaa dagan na ci yow nga daal di buub say bagage génn parce que nag li nga xam ne moom la ñuy wax yóbbu ay bagage ak yi ñu demee dafa am ay àtte yi sew sewaan yi ci nekk. ku jigéen ki su fekkee moom moo ñaan baat lépp la ko fa fekkoon te borom këram jëndal ko ngir sëy bi moom nekkul mu ko jëndal boppam bu ko borom këram moyut waru koo yóbbu la ko fa jiitit loo xam ne moom moo ko fa fekk waru koo yóbbu lam moomal boppam daal buy dem mun na ko yóbbu lépp ba mu jeex waaye nag borom kër gi bu volontaire mooy ko lépp lam fa fekk ak la ko fa fekk ak lam moom ak lam moomul moom daal am na xolub may ko lépp ndax léeg-léeg nga gis loolu su boobaa it dagan na ci moom bu ko neexee mu yóbbu lépp waaye nag atte bi ci war daal mooy nga xam ne léeg-léeg day faral di jur ay ixtilaafaat ak ay wuute yu ndaw ci diggante ñi nga xam ne ñooy tàkkalikoo ak seeni borom kër wala seeni soxna mooy ci wàllum bagage yi boo ñaanee baat daal loo moomut foofu nga koy bàyyi ndax lan yow yaa ñaan baat ñu may la ko waaye nag borom kër gi bu la mayee baat lépp loo xam ne yaa ko moom ak lépp loo xam ne fa la fekk yow yaa taxoon ni jënd ko comme que moom moo la may baat borom xam-xam yi am na suñu wax ni booy dem yooyu yëpp da ngay buub yóbbaale borom kër gi nag bu volontaire may la lépp comme ni ñu ko waxee sànq su boobaa it laa xaraj yow yaa ko moom dagal na ci yow su boobaa da ngay buub say bagage daal di yóbbu parce que nag bëri na illa yu koy waral comme ni ñu ko waxee sànq boo demee ci yenn adyaan yi yeneen diine yi ñoom indi nañ ay illaat yu bari yoo xam ne warul tax nit ki fase ci soxna waaye bi ci gën a dëgër daal mooy lu yonent Yàlla Isa doon wax Isa alayhi salaam moom lenn rek la wax ni parce que war naa mën a am illa benn illa la wax ni parce que war naa mën a am ngir jëmmi illa jooju te mooy azina muy njaaloo nee na fa maanaam jigéen njaaloo rek moo war a mën a tax nga fase ko moom dafa xaw a tegal mbir yi nee na bu weesoo njaaloo aywa bismillah nee na bu weesoo njaaloo amul dara loo xam ne war na mën a tax nga yeewi soxna si
waaw moom yonent Yàlla Isa moom noonu la gisee woon waaye nag ci ginnaawam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci diina nasraaniya ñoom indi nañ yeneen ilal yu baree bare te njaaloo nag wax dëgg yàlla moom islam sax da ciy ànd waaye yow ku góor ki su fekkee mën nga muñ loolu soxna si tuub na jéggalu donte ni bett nga ko muy njaaloo nga mën koo jéggal ba noppi àndaat ak moom su boobaay kenn du la ci yedd ndax lan yoonu kenn nekku ci te it nag yow mi nga xam ne yow yaa koy denc mën nga muñ loolu. beneen bi ñuy leeral ci wàllum passé mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa yeewi soxnaam mu dem ba ci biir mu bëggaat soxna si it bëggaat ko mu bugg koo jëlaat nga gis ci mbokk yi wala ci waajur yi ñu taxaw ne dee du ci dal loolu sariatul islaamiya daf koy aaye. ñaari way dencante daal bu ñu demee ba bëggaat nekkaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim jàngale ak li ñu alquran jàngal mooy nañu oyofal diggante bi te fexe ni mu leen boolewaate waaye bu kenn taxaw ngir gàll encore ne danga maa ñàkkee teggin comme papa ji wala yaay ji kon du ma la ko joxaat wala ndaw si du delluwaat fekk ndaw si mu ngi bëgg a dellu ku góor ki mu ngi bëgg a jotaat ci jabaram kon daal saa bu ñu demee ba bëgg a delluwaat ñoom ñaar li lislaam jàngale mooy nañ leen bàyyi ñu dellu. beneen bi ñuy leeral mooy alquran dafa wax ni at-talaaqu marratan fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsaan nee na passé yi tax nga mën a delloo si war sa soxna ñaari yoon la waaye bu ñettee dootoo ko mën a delloo si. foofu nag am na ay sew-sew yu fa nekk yoo xam ne dina aajoo leeral bu ci jiitu mooy ci jamono yonent bi boo taxawoon ak sa borom kër ak sa soxna nga ne ko yeewi naa la may naa la sa baat fase naa la nga wax ko ba muy ñetti yoon wala lu ëpp ñetti yoon it ci benn jotaay bi benn rek lay compter waaye boo ko fase benn yoon mu jàpp iddaam maanaam nga fase ko yeewi ko mu dem ñu delloo si leen mu ñëwaat nga yeewiwaat ko mu dem ñu delloo si leen mu ñëwaat boo ko yeewee ñetteel yoon du ñëwaat ci say loxo mukk ndere dafa am beneen borom kër te bu amee beneen borom kër moom soxna si it te du doon baara yëgoo yaakaar naa loolu moom Sénégal ñu xam nañ ko baara yëgoo mooy nga dem waxtaan ak sa benn xarit wala sa benn mbokk ngir lan mu takkal la ndaw si yeewi ko ngir nga mun koo jotaat déedéet su boobaa day dugg ci laana allahu al muhil wal muhallala lahu comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee yàlla rëbb na kuy sàkku ñu daganal ko ak koy daganal. moom it soxna si bu amaatee borom kër bëgg a delluwaat ci borom këram bu njëkk ba bu mu tax mu gaawantu génnaat ci sëy woowu fekk jotut a sëy ak borom këram bi nga xam ne moom la mujjee am déedéet day jot a sëy ak kooku ba noppi ndax yeneen bi am na benn soxna suñu fase woon ñetti yoon mu amaat beneen borom kër googu takk ko mooy mu amaat beneen jëkkër ba ko jëkkër yooyu ci takkee ñu toog ab diir mook jëkkër ji daanaka jotuñoo sëy mu bëgg a dellu si waat bëgg a génn sëy bëgg a ñaan baat ngir dellu ci borom këram bu njëkk bi yeneen bi ne ko déet des fa ba mu mos la nga xam ne moom la sa borom kër bu njëkk ba mosoon. lii nag liñ cee jublu rek ngir nit ñi bañ a caaxaanee seeni sëy rawatina seeni ñett baat yi bañ ko di gaaw a joxe. bu dee ci mazhabu Malik imam Malik rahimahullah ak ñi mel ni moom ñoom ndax ginnaaw yeneen bi Seydina Omar ci jamonoom nit ñi parce que dafa meloon ni tulleeg mal am benn waay bu ñëw fase jabaram ne ko fase naa ko téeméeri yoon Seydina Omar ne ko yow daal léegi yàlla ngay fontoo yàlla digle fase ñetti yoon ba noppi ne la na nga fase benn ndax nga yem ca benn ba ndax bu ëllëgee nga mën a jëlaat sa soxna yow nga ne fase nga ko téeméeri yoon léegi nag ku faseti jabaram lu ëpp ñetti baat ci benn jotaay ñetti baat yi day daal di dagg day daal di war parce que ñett lañ koy compter loolu Seydina Omar moo ko indi ci diine ji te imam Malik ci loolu lañ ànd loolu la ñuy tuddee saddu zaria maanaam tëj ay buntu caaxaan léegi nag Seydina Omar ibn Khattab ne ko ñett yi moom tàbbi na waaye yeneen 97 baat yi nga xam ne moom nga maye ci téeméeri yooyu moom fonto yàlla la sa diggante ak sa borom la bee boo nga tuubal ma
ci foofu lañ jëlee ni nit bu taxawee jàkkaarloo soxnaam ne ko fase naa la ba muy ñetti yoon daanaka ñetti buum yëpp dagg na. am ñu ne déedéet ñun d'accorduñ ci loolu ndax bu xasee fase benn yoon daf mel ni buum bu dagg benn yoon buum bu xasee dagg nag dootoo fa jaar waat paak ne da ngay dagg boo daggee doo fekk dara kon bu nit ki jàkkaarloo jabaram ne ko fase naa la lu ëpp ñetti baat taxul benn baat bi rek moo dagg maanaam benn sëy bi rek benn passé rek la lañ koy compter loolu yeneen nazar yi loolu lañ wax loolu it lay ba dëgër wallahu taala alam. beneen bi bu mat a leeral dante ni yi ñu war a leeral bari na lool waaye bokk na ci it mooy am na xeetu passé yoo xam ne du tàbbi mais bu borom passé du tàbbi bokk na ci ku juum maanaam koo xam ne leneen la bëggoon wax daal di ne fase naa la ndax lan jublu ci woon baatu fase naa la leneen la bëggoon wax kooku yàlla du ko ci topp baat boobu mënta tekki ni dafa fase soxnaam ku ñu forcé nga xam ne dañ koo forcé ngir mu fase soxnaam kooku it passé googu du tàbbi koo xam ne dafa mer goo xam ne daf ko tàggale ak sagoom kooku it mooy talaabul xadbaan kooku it bu fasee ak paseem du tàbbi waaw kooku it ak paseem du tàbbi koo xam ne dafa tàkkalikoo ak sagoom maanaam ku ñuy tuddee dof ku feebar amee feebaru xel kooku tamit paseem du tàbbi ndax yéen wax na ci xadis rufi alqalam an salaasa ani naim xata yastayqiza wa ani sabi xata yaxtalim wa ani majnun xata yaqil beneen xadis bi ne kullu talaqin jaizun illa talaq al maghlub ala aqlihi parce que bu nekk dagan na ba mu des koo xam ne dañoo not xelam maanaam dafa amee feebaru xel kooku it bu fasee parce que du tàbbi kon xeetu passé yi nii xeetu passé yi du kenn du ko compter ak passé waaye nag am na lu ñuy leeral mooy benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax mu ne salaasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun an nikah wa talaaq wa rajaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne ñetti mbir a ngi nii boo ciy kaf seen kaf dëgg la seen dëgg la mooy ban ak ban mu ne takkub sëy kuy kaf ba may ak doomam daanaka sëy ba day daal di fasu xanaa doom ji génn ci wala kañ ko mooy ne bëggut loolu nag am na ay leeral yu bari yu mu ajoo mu ne passé kuy foo ba ne sa soxna fase naa la it passé ga day tàbbi ndax lan saddu zari'a kenn du ko foowe kuy goreel jaamit foo ba ne jaam bi goreel naa la jaam bi goreel amul dama doon kaf amul leen moo tax dañuy ne tey benn jàngalekat mos na taxaw di jàngale hadis bi ba muy jàngale hadis bi nag muy joxe misaal mu ne benn élève am na ñett yoo xam ne ku ci foo ak ku ci dëgg lépp dëgg la bokk na ci yooyu comme yow diw yow Muhammad ma ne la may naa la sama doom faatu loolu su boobaa day daal di tàbbi élève bi nag xam naa ko xaw a doy waar la ne ko waaw loolu de dëgg la kon nag sëy bi fasu na ndax yaa ma tudd soxna si ba noppi ne nga may nga ma ko waaye loolu am na yeneen mazhab yoo xam ne te boo xoolee it noonu la demee waaye nag am na ay leeral yoo xam ne boo demee ci yeneen mazhab bi di nga ko ci fekk ñuy wax ni jubluwaay bi ak yéene bi dañ ko ciy àtte ndax lan du loo xam ne lu yemambaay la parce que it noonu la waaye ci lu ñëpp dëppoo mooy kuy foo ba ne fase naa la moom day tàbbi loolu moom wute amu ci sëy bi nag wute am na ci ak goreel geeg yooyu donte ni nag fase gi moom wute bëriwu ci dañoo ne ku doon foo ba ne sa jabar fase naa la fase gi day tàbbi ndax lan du bunt boo xam ne dañ cee war a foo déedéet sëyit am na fu muy toll ku góor ki bu bañee maye baat te gis nañ lor yeeg ya ca aju dañuy dem ci xaakim bi ci qaadi bi mu daal di tas sëy bi bu ñu amul qaadi ñu dem ci imaam bi kon mbokk yi daanaka dépassé nañ sax 6 minutes yi ñu waroon yem te leeral gi des na xam naa fii la ñuy yemale waxtaan wi incha allah ba beneen jotaay des na ci wàllum passé yu bunt yu baree yoo xam ne laalaguñ ko te waroon nañ cee dëkk waaye mbirum internet moom ku ne xam ne ni nu muy demee léeg-léeg day xaw a tënku kon daal lii lañ indi woon tey ci waxtaan bi mu jëm ci wàllum passé
lu ci jub nañ xam ne ci yàlla la lu ci dëng ci jëmm ji doon wax la in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah